Assalamu alaikum chers spectateurs, bienvenue ci chaîne Kumpa TV, la chaîne du paranormal, la chaîne du mystère. mu nekk chaîne boo xam ne yéen la fi nekkal tey nag ñu nar leen proposer histoire Noura koo xam ne woykat la woon ci année 90 yi moom nag benn mbir bu incroyable moo ko dal ci benn événement biñ ko woowee mu doon mariage u jinne su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. Noura benn woykat bu célèbre la woon foofu ci dëkk arabisant et plus particulièrement foofu ci Koweït mu nekkoon koo xam ne ku doon am mariage wala cérémonie moom nga doon woo pour mu ñëw wéyal la moom ak groupe am mu nekk nag koo xam ne dafa amoon notoriété nekk benn genre star seen woykat boo xam ne ñëpp ko xamoon. benn jour nag ñu daat koy passer commande ne ko pour mu ñëw wéyal benn mariage foofu ci Koweït. moom nag ak waa groupe am ñu d'accord ci prix bi ñu fay leen ñu daal di defar seen ay lépp gardu seen matériel daal di defaru ba jekk daal di dem ci cérémonie de mariage bi ñuy ñëw nag déjà ci buntu bi ñoo ngi gis ne ay oto yu bari ñoo ngi ko gaare ay oto yu rafet ci buntu kër gi mu gis ne kër gaa ñi tàkk nit yaa ngi nekk ci biir déjà commencé di feetu ñoom ñu daal di yegsi daal di nuyu borom kër gi kooku nag daal leen remercier papa ji nga xam ne kontaan na torop mu ne ko xamal ko ne doomam bu jigéen bi daf ko fan te bëggoon na torop mu ñëw te xam naa ne dina kontaan trop si li nga xam ne moom mi Noura ñëw na woyal ko ci mariage am ñoom tamit ñu daal di teg seen matériel commencé di wéy ak di fecc ak di animer li nga xam ne mooy mariage bi yàggatul torop ñu daal di gis ne ful bi maanaam invité yi dañoo commencé di gën a yokk mais li ñuy yokkee dafa mel ni comme ñu multiplier wu benn ñu jóge foo ci air bi la ñu doon jóge maanaam mën nañ passé de 10 jóge nekk 20 commencé gën a yokk passé de 20 30 40 dem nañ ba fees tellement ci pièce bi ba ñoom seen bopp xajatuñu foofu ci pièce bi nga xam ne moom lañ nekkoon boole ci ndawal rek moo amoon ci mariage bi maanaam amul woon fruit amul woon légume amul woon dara amul woon couscous amul woon beneen ñam bu dul woon yàpp amul woon sax lu ñuy naan affaire bi jaaxal leen trop ndax mosuñoo dem ci cérémonie boo xam ne nit ñi dinañ am au moins choix wala sax defar gâteau wala ay cake wala sax varier tuuti pour ñi nga xam ne bëgguñu trop ndawal wala duñu lekk ndawal loolu muy déjà loo xam ne jaaxaloon na leen trop wante comme que mariage jàmb la te di leen fay pour ñu def seen liggéey ñoom tamit ñu continuer def li ñu war a def yàggatul Noura ak waa groupe am daal di commencé sonn daal di jël pause bi ñu jëlee pause nag dafa am néeg boo xam ne moom lañ leen affecté wal jox leen pour suñu sonnee foofu li ñuy dal ñu daal di yéeg ci étage bi dugg ci néeg bi li leen jaaxal mooy néeg bi du néegu nit boo xam ne daf fay fanaan ndax néeg bi lépp jaxasoo woon comme néeg bu ñu abandonné différence bi contraste bi ak li nekk ci suuf nekk loo xam ne lu leen yéeme la woon ndax mur yaa ngi woon peinture yu mur yaa ngi décollé woon bagage yi jaxasoo comme rek boo duggee ci kër goo xam ne kenn dëkku fa ci lu mat ay ati at comme que néeg bi dafa tilimoon torop jaxasoo torop mënuñu woon sax tëdd pour noppalu noonu lañ wàccaatee delluwaat ci cérémonie bi continuer seen liggéey yàggatul ñu commencé gis ne comportement nit ñi fa nekkoon dafa bizarroon torop mais ba léegi ñu noppi def seen liggéey bi musique bi commencé nag gën a xumb ñooñu nekkoon ci cérémonie bi maanaam invité yi commencé di fecc bay tëb bi ñuy fecc di tëb kenn ci ñoom maanaam ci waykat yi ànd ak Noura daal di gis ne ci seen suufu yére yi du ay tànk lañ amoon waaye ay tànk du woon ay tànku nit wante ay tànku fas ay tànku bëy ay tànku nag lañ amoon mu daal di xëm ndax tiit bu mu xamee nag daw si Noura daal di daw si daat koy xool daat koy laaj lan mooy problème bi lu tax mu xëm lu ko dal ndax dafa feebar mu daat koy xamal ne du ay nit lañuy nekkal di wéyal wante ay jinne lañ nekkal di wéyal Noura daal di xam li mu xam noppi pap ji ki leen woowoon na pour ñu wéy ñëw di xool lu tax mu daanu lu tax mu xëm ba xam lan moo ko dal Noura daal di def semblant daal ne ko déedéet dafa sonn rek te dafa xiif te ay heure yi nii ay waxtu yi nii noppaluwul lekkul looloo tax mu xëm mais affaire bi dina jàll li tax Noura fen c'est parce que dafa xam ne bés bu waxee dëgg te nekk xam na ne ay jinn lañ mën nañ ko def lu nekk bakkanam xaj na si mu daal di noppi dem ci waykat yi nga xam ne moom la àndaloon ku nekk mu daal lay wax nànk ci sa nopp ay jinne lañ nekkal di wéyal wante
continuer leen def li ngeen war a def ba suñu heure ñibbi jot su boobaa ñun ñëpp ñu jug nànk ñibbi ndax xamuñu lan moo ñu nar a dal fii buñ fi nekkee di wax wala buñ fi paniquer. noonu lañ continuer di wéy malgré seen baat yaa ngi nekk di lox ñoom ñoo ngi tiit ba nit ñi sax di ñëw sax di leen seet naan leen ni ngeen doon wéyee sànq ak ni ngeen di wéyee léegi bokkul lan moo leen dal. ñoom tamit ñu nopp rek daal di fen daal di nekk daal di xamal ne nit ñi ko doon laaj dañoo sonn donc du leneen. ñu daal di continuer noonu ba ñu noddu fajar bi ñu noddee fajar nag ci saa si jinne yépp nekkoon ci salle bi disparaître ndoo décoration yeeg ballon yeeg lépp ñam yi nekkoon ci table yi lépp demandoo. ñoom tamit ñu daal di jug gàddu seen ay bagages daal di daw génn fi nga xam ne mooy mariage bi fu mu amoon. bi ñu génnee fekk ñu ci biti benn oto yi nga xam ne fekkoon nañ ko fa bi ñuy yegg si benn desatu fa woon. bi ñu génnee nag di ñibbi daal di daje koo xam ne dafa xëyoon di jug di dem julli ji juma kooku daal ne leen waaye yéen foo leen jóge nii kër gi kenn dëkku fi xanaa lu mat 10 ans ngi nii kenn dëkkutul ci biir kër gi. ñu ne ko ñun de dañ ñoo woo pour benn mariage ci biir kër gi kooku daal leen xamal ne jinne lañ nekkaloon di wëyal mariage yu jinne lañ doon feeteel. depuis événement boobu Noura dafa daal di bàyyi li nga xam ne mooy woy bi daal di jël retraite am. voilà chers spectateurs jëg si nañ ci fin histoire ki nga xam ne mooy Noura mu doon woykat foofu ci Koweït. ñoo ngi leen di remercier ci li ngeen suivre suñu émission fii ci Kumpa TV ñu leen di jox nag rendez-vous beneen jour pour beneen émission à bientôt.